seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñuy sante sunu boroom te dellu di ko toroxlul te di ko ñaan di ñaan mu saxal ñu ci ay ndégalam ten bañ a génn ay tereem ñu ngi julli ci sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i sahaabaam ak i ñoñam di ñaan yàlla sunu boroom dolli leer ak barke ci sunu yaakaar Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu ak njabootam ak kii taalibeem di ñaan yàlla wàcc yërmande ak jéggal ci mboolem juddi ji ak mboolem kilifay diini yi jiitu te ñi fi nekk suñu bàyyi leen fi ñu suñu kanam ban eggale seen yéene. mbokk yi suñu xutba tay bi ñu ngi koy jëmee ci jamono yi ñu toll ak xat-xat yi nekk ak responsabilité bi ci war ci ñi nga xam ne ñoo ko seq ak ci njaboot ak borom njaboot yi ak gone yi ci li ñuy jëme xutba bi ñu ngi jaale bu baax bokk yi nga xam ne ñàkk nañ ci bakkan si xew-xew yi jàll ci muy benn fan ak ñaari fan ak ñetti fan yi muy lu metti lool benn bakkan bu faatu rek metti na ci réew wax yàlla wax na ci Alxuraan ne képp koo xam ne rey nga bakkan boo xam ne rey yoon réyu ko yaa ko rey ñi ci àdduna ñëpp yam képp koo xam ne musal nga bakkan boo xam ne itam yaa ko musal mboolem yëpp yam kon nag bu ci fukki nit ak juróom-ñaar faatoo ñu ngi koy jaale seeni bokk di ko jaale war mépp te ñaan yàlla wàcc ci ñoom yërmande ak njëggal te ñaan yàlla yamale ko foofu ndax metti na lool amoon na fi 2021 mars del siwaat ci 2000 bi at mi ñu nekk ñaan yàlla bu mu ñett mukk mu ci yàlla yëpp di xamle na ne suñu borom bi mu bindee doomu aadama danoo bind melo woo xam ne bëkkawuñ ko dara mboolem li mu bind ci adduna ñun rek la ñu bind nii ñu mel melo woo xam ne lii ñu mel dafa ñaari tànk ñu am loxo amum xel di xalaat yooyu yëpp doomu aadama rek la fa def ñuy jaamu yàlla muy nangu suñu jaamu yàlla di mbugal ñii di tabal ñi àjjana loolu doomu aadama rek la ko yàlla defal ci mbindeef yëpp bi ñu bindee ba noppi nag jox ñu responsabilité ndax inna aral amaanat yàlla bi mu gaaralee amaanat asamaan ak suuf ak doj yeeg ñëpp dañ ko ragal kenn nangu ko laal doomu aadama moom ñeme jël ko kon nag amaanatu boobu ñu joxoon nag ñu ko war a sàmm ko ba delloo ko sunu borom bi ñu dégg bi ñu ko dénk li tax ñu sàmm ko nag mooy àq sunu borom ñu matal ko waaye àq doomi aadama yi tam ñu matal ko àq sunu borom mooy ñu di ko jaamu ci ni mu ko bëggee di mooy ay tereem te di ko daw fu mu toll loolu mooy àq yi xam ne war na suñu waaye suñu àq suñu diggante itam ñu sàmmante ko bañ a lor kenn bañ a wax kenn lu ñaaw bañ a jëf kenn lu ñaaw xam ne nit jëmbam alalam këraram yépp dafa sakkare kenn suñu cee def lu defuwut moo ko moom boo ko ca neexul sañu ko def kon nag nan moytu lor nit ci jëmmam waaye lor nit ci alalam yooyu yépp amaana boo xam ne suñu borom dana koo dégg kon nag naan saxa ba di wattu amaana bi mu ñu jox ndax képp buñ matalee amaanatu boobu nga suñu diggante ak suñu borom topp ay ndigam bàyyi ak tereem matal suñu amaana suñu diggante dañuy bokk ci ñi nga xam ne yàlla wax allazina hum li amanatihim wa ahdihim raahoona allazina yarisuuna firdawsa hum fiiha xaalidun yàlla ñu ci yàlla boole matal suñu kóllëre ñooñu àjjana la ñuy jëm waaye buñ ko sànkee nag neenal ko di lor suñu mbokk jullit di suñu mbokk suñu dëkkandoo di bañ a def ndigalu suñu borom yi bindu ba rafet ba nu suñu borom taxoon dañ cee jóge laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin illa allazina amanu wa amilu saalihaati falahum ajrun xayru mamnuun bu ñu ko deful nag
di def lu ñu tere di lor suñu mbokk dëkkandoo lor suñu mbokk li mujj mooy bàyyi bay sax tariñ gën ngaa suufal melo te lay mujj nekk ku xam ku gis fan yi xewoon ci réew mi xam ne nit ñi del noon ginnaaw suufe nan lool ndax leen doon def xel nangu wu ko jikko nangu wu ko kon nag nana gën a góor lu baax ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi ñu gën a góorgóorlu ndax ñoom ñooy responsable njëkk bi ñoo ko yor ndax ñoo Sénégal yi yaatu na 17 millions la ñuy wax wala mu ëpp ko sax ñu tànn la ca teg la ca kanamu nit ña ëppoo leen xam-xam gënoo leen jub waaye yàlla mi dogal moom faw nit am ku jiite yàlla def yow nga bokk ci jiite kon nag war ngaa góorgóorlu ba li nga xam ne moom mënuñ ko ñàkk nga góorgóorlu ba sàmmal ñu ko sàmmal ñu suñu sécurité ne kenn sa xel dara tut kenn wóolut kenn loolu état la war moo war a taxaw ba nit ñi am sécurité sàmmal ñu suñu wér gu yaram fan yooyu am ku wér di mën ku ne jaaxle nga ndax amoo fenn foo jëm benn hôpital ñëwoo génn di faj yi ku doon liggéey ñëwoo te liggéey suñu alal yi li yàqu ci alal yi ñoo xam ne seen yoon néew ci kenn xamul lu mu doon loolu lépp nag état bi mooy ci njëkk mooy ci am responsable nag ndax moo war a sàmm nit ñi te moom li wérte woon gëmloo woon nañu ne li amoon dootu amati waaye ku ne xam ne nag li am bii yoon sax mooy yës ba amoon moo ëpp lu mu yàq fuuf moo ëpp bakkan ñu faatu kon nag war noo xoolaat seen taxawaay ci population bi xoolaat seen taxawaay ci nit ñi ndax nit ñi sonn nañ jaaxle nañ kenn wóoratu sa bopp sa biir néeg sax ba si nekkee wóoratoo ndax xamoo ba xam ñu ngi lay enregistré xamoo ba xam léeg-léeg ñu wax la loo xam ne ci réseaux sociaux lu ñaaw lee doon loo xam ne dara du ci dëgg waaye doo mën a feneen nga dem di ko teggi kon nag loolu yëpp état moo ci war a taxaw ba nit ñi amaat seen sécurité loolu lañ koy doyee lii nga xam ne yàqule na ko ci ñetti fan yooyu sunu alal la ndax contribution boo xam ne ñun ñoo ko def ci la jëroon lii mu leb ko te ku ne xam ne yàqu na bari lool man yàlla dogal na Ndakaar la mu fekk gis naa la fa yàqu lool waaye li gën a métti nag mooy loolu sax sunu alal la waaye nit ki nga xam ne daa am alal boppam nag di ko liggéey ñu fekk ko yàq ko kooka gën a métti te yooyu yëpp fekkoon na réew mu nekk ci yoon la tegu ci droit état bi nga xam ne moom sàggane ba loolu daal ñu yooyu ñëpp moo leen war a fay seen yàqute googee ñi nga xam ne ñoo soxla réew mi itam war na ànd ak dal te xam ne réew mi ku yàlla ne moo ko tudd ku yàlla ne tudd ne da nga ko jot kenn mënut a tee nga jot te lii fi nekk bu yàqoo itam nag ku dikk da nga am coono bu bari ngir defaraat loola soo ko defal la nga bëggoon a def kon nag ginnaaw ki fi nekk moom lim ñu waxoon may noon ko benn ba mu egg mu ñaareel bi itam ni ngi cate damaa yaakaar ñu fexe ba li ko defee ñu aar suñu réew mi ba bañ a yàqu ndax bari na réew yi soo xam ne si manifestation yii moo fa am population am lu leen naqari génn ba jëlee fa kooka waaye ban ko jëlee itam nag tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo contrôler adduna si lan bëggoon am ñu fa boo demee mbali gii imam dëkk moo fa newoon di jiite manifestation ba sonn ca lool ba jëlee fa ka fa newoon lan bëggoon taxawut ban amee leen am lan fexe ba mu sore yëfee ñu taxawal fa loo xam ne réew mu tas la complètement boo demee Burkina Faso moo fa ne boo demee Égypte gée nga xam ne moom itam noonu la meloon parce que bari mu fa newoon jàgg fa lool not ñëpp population ba génn ba jëlee ko fa ban fatigué kan bëgg toobay fexe nañ ba jëlewaat fa kooku indiwaat fa la leen neex te yàq nañ ci yëngu la ko jur boo demee Tunis yi loolu fa nekk moom it nit ñi xeex na xeex ba jëlee ko fa nekkoon waaye tubaab yi fexe nañ ba sampaat fa loo xam ne kuy seet sax mu yées la fa newoon kon nag suñu réew mi lim am mu ëpp solo mooy jàmm yii ñuy wax pétrole bi gaz bii sax ñi fi nekkoon bëgg cee mooy ba duñ dem wala kayn ba yàkkamti ko yooyu yëpp réew yu ko am ca jëriñoo moo ëpp fuuf caat gii ñu ne ci ëpp pétrole la bokk te réew ma yëgul ne am na pétrole Nigeria gii ñu nekk moo ëpp pétrole ci Afrique kenn yëgul ne population ba yëgul ne pétrole am na fa boo demee Algérie moo ëpp gaz ci Afrique ñi ko ëpp gaz bëriwul boo demee Russie ak Ukraine réew ëpp Algérie ci la bokk am na pétrole yooyu yëpp la ñuy am comme moom population ba yëguñ ne am na ndax
bu amee ngóor ga ak ay jàmbur ñooy lekk pétrole ba waaye ñun ñi nga xam ne ñooy baadoolo yi nag duñ ko yëg te buñ ñu xañee loola nag ba noppi duñ jariñoo lee ñu perte ñaar yëpp kon nag jàmb ji nga xam ne am nañ ko moom nañ ko fexe ba téye ko luy dëkk yokk ci kon nag ñi ngi wax ñi nga xam ne ñoom lañ dénk ndax ñoom ñoo caq bi nañ fexe ba lii ñu leen dénkoon jaar na ci ay loxo yu bari bàkk ci ñoom te bañ leen koy jox ci jàmm ak salaam lañ leen ko joxe nañ góorgóorlu ba buñ ñu koy delloo nag ñoom itam ñu am ngor joxe ñu ko ci jàmm ak salaam ci réew mi bañ a takk ñi koy jot tam jox ko ci jàmm ak salaam ba mën a liggéey réew mi waaye bu dul noonu fekkee ci ŋaayoo ak xuloo rek lañ ko bëgg a joxe nag danañ yàq réew mi ba ku ci mën di jot tam da nga fi yàgg lool ngir réparer loolu nga xam ne yàq nañ ko kon nag ñu ngi waxaat nit ñi baax ñu gën a góorlu ci ànd ak dal te xam ne loo fi gis rek dana jeex ak nguur moom kenn mënu ko yor te ne du jóge sama loxo xaw ni nga ko jotee woon ni nga koy joxe keneen ni ko sëñ Tuubaa waxoon buur ba rek ne ko na nga xam ne lii nga yot ci nit la ko sunu borom jëlee ci la jox la ko ci yàgg-yàgg du koy jëbaat seen loxo jox ko keneen rek kon nag ñi fi nekk dina xam ne yàgg-yàgg dañ koy joxe kon naan fexe ba rafetal liñ weesu lépp solo itam ci am réew mooy nit ñi fexe ba gëm àttekat yi loolu moo xaw a manqué ci réew mi nit ñi boo àttekat boo mën na am fekkee nit ñi gëmatul ne kii àtte mi ngi àtte ci dëgg àtte ba du am njariñ te ñu xam ne kii àtte itam na xam ne mën nan laa àtte yow ne yaa nekk ci dëgg te fekk ne woo ci dëgg waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne kii àtte moom mën naa jot bu fekkee kii mi àtte ëpp na waraam nañ ki mu ko seqal waaw mu gën koy avocat mën naa fexe ba mel na moo nekk ci dëgg kan tooñ mel ne moo tooñ loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne innama ana basarun wa innama yaatini al xasmu fa laalla balukum an yakun ablaxa min baad fa axsibanna annahu saarixun fa axadi lahu fa man xalat lahu bi xaqin muslimin fa innama hiya qitxa min naarin fal yaxmilha aw yasruha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana wax moom ginnaaw moom mi gën ñëpp moo wax ne na ngeen xam ne nit képp laa ñaar dana xuloo ñëw ci man ma àtte fekk ka gën a réew lan ñi ndax ka wax ma yaakaar ne moo nekk ci dëgg ma àtte ko jox ko dëgg ga ndax loolu laa jàppoon waaye képp koo xam ne def nga noonu nag ñëwoo ci dëgg ba tax ma àtteel la jox la dëgg te fekk ba doon dëgg kee ko yor na nga xam ne loolu ma la àtte ga aw dog la ci sawara boo xam ne yaa ngi koy gàddu kon ñu xam ne àtte yëmut fii ku fi àtte lu dul dëgg itam boo ëppee doole ba bëyee ko itam xamal ne boo ëllëgee dana la ko àtte ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne man xaasama fii baatin wa huwa yaxlam lam yasal fii soxtillahi xataa yan sax képp koo xam ne yaa ngi xuloo ak xeex ci mbir moo xam ne wóor na du dëgg na nga xam ne foo toll merum yàlla mi ngi wàcc si yow kon nag kii atte wu ak kii atte cay dem ci koo xam ne si li muy atte moom jàpp na ne dangaa wax dëgg wala doole feeñ na sa ba mel ne yaa wax dëgg na nga xam ne ba atte itam suñu borom danga ko atte waat ëllëg ca bàkkaar bu rëy da nga ko ci yanu ci atte boobu kon nag attekat yi nañ fexe ba dëggal li ñuy atte ba nit ñi gën ko bu nit ñi wóoloo attekat yi rek jàmm am ok bu mu attee ñëpp xam ne kii atte dëgg la waaye fii nit ñaa ngi am deng ci atte du am njëriñ ndax boo waxee itam nit ñi duñ gëm la wax goti ñu xam ne itam gone yi yëf yi Ndakaaru la fekk boo gisee ni gone yi def ci mbedd yi ak dogu gën am ñu xam ne gone mooy avenir ab dëkk gone ci la ab peuple di dox te yàlla dimbale na Sénégal li nga xam ne moom la tubaab yi ñëpp bëgg ay xale te amuñ ko yàlla dimbale ci Sénégal ñi wax nañ ne 80% yi amuñu 40 ans 70% yi amuñu 30 ans boo demee ci di tubaab bi nag 80% yi ay màggat la kon loolu am koom la moo xam ne tubaab yi mooy lu gën a lu am te yàlla may nañu ko may nañu ay gone te gone nag ci la borom xam-xam yi génne ci la soldat yi génne ci police yi génne ci la gendarme yi génne ci la imam yi génne ci la mboolem métier yi ci xale yi la ñuy génne kon nag loolu état bi da ci war a profité yar leen jàngal leen liggéey
jàngal leen ñuy seenum réew man xam luy am réew ndax saa bu gone yi baaxee yéwén réew moom day jëm kanam waaye li ñu gis ci xale yi bu wéyee Sénégal kenn xamul fu mu jëm ndax amatuñ kilifa yërëñu leen ca li ëpp ndenc teef bi ëpp ci nit gën koo jariñ comme mi ëpp ci nit mooy say doom nit yar sag njaboot teg leen ci yoon mooy comme mi ëpp waaye du alal joo fi bàyyi ginnaaw def lu baax jaamu yàlla yoroon def amul lu ci ëpp solo yar sag doom ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne nit bu faatoo jëfam yëpp day fat day jeex ndara ñett sarax soo bàyyi woon ci muy dox loo bàyyi ñu koy dimbalee nit ñi wala xam-xam boo fi bàyyi ñu koy jàng wala doom ju baax jooy ñaanal kon suñ doom yi nañ góorgóorlu bu baax te doom kan mooy ki nga xam ne boo doonee mag moo lay wuuti boo wéréree ba nga lottu moo lay wuuti sa njaboot kon nag lu mat a taxaw la yaraat leen jàngat leen te jàngukaay yi nekk ci réew bi itam ñu xoolaat ko bu baax ndax ku ne xam na ne la fay génne moom léegi doonatul lan tàmm woon kon nag ñi nga xam ne ñooy état bi ci yar jàngukaay yi nan soppi jàngukaay yi ban gën a xam suñu bopp waaye xam suñu réew te bañ ñuy jàngal ay tubaab ak i jàmbur rek te lii ci réew mi da ngay jàng ba eggal te doo ko xam bàyyi nañ gën a fonk toppatoo seen ndëbb am itte ci ñoom di xam ci li ñuy nekk tubaab yi boo demee ci seen dëkk tubaab yi benn doomu ñaar doom sax la ñuy am waaye dañ ciy sonn liñ ci daj yow mi am njaboot sax doo ko daj ci ñoom ci yar leen maanaam ci jàngal leen ñoom sax du yar ndax tarbiya maadiya la ñuy def mooy fa ba ngay lekk ka naan di solu di topp sa baneex loolu la ñuy yare ñoom waaye teewul dañ ciy sonn lool doo gis benn waxtu jàng doomi tubaab ci mbedd mi duñ leen bàyyi ñu féex mukk toujours ñu ngi leen contrôlé fii nag ñun suñuy doom daan góorgóorlu ba ba juddoo ñu tudd leen tur bu baax dina jox ngay lekk dina jox ngay naan dina wodd dëkkal la waaye nag da ciy naaw moom njàng moom duñ ko contrôlé duñ xam nu muy demee loolu nag mooy indi jafe-jafe yi yëpp am réew jàng ko yor kon nag nan góorgóorlu bu baax te xam ne ay gone buñ yàqoo am réew màbb gone yi ñooy am réew buñ leen xoolee ban yàqu nag am réew dana màbb te loolu lañu ragal ci réew mi kon nag nañ jàppaat suñu gone yi baax yar leen bu baax ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an ra'yi ñëpp ku ne yaa ngi ak sàmm nga te la nga yor ba liggéey loo ko sax kon képp koo xam ne yor nga njaboot bàyyi leen ci mbedd mi jekki-jekki ñun la sa doom faatu na rek metti lool muy sa yaakaar wala ma nga hôpital am nga ci responsabilité ndax da ngaa war bu xewee nga téye sa njaboot ñu toog say wet nga xam li ñuy dox kon nag loolu sam nañ ci gën a góorgóorlu lu baax a baax loolu nag état bi moo ci jiitu na soppi njàngale mii dugal ci diine dugal ci aada yi nit ñi waaye dugal ci jikko ndax jikko moom mooy tax fan war a egg ñu egg fa moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne murru awlaadakum bi salaati li sab'in seen doom bu ñu amee juróom-ñaari di leen digal ñuy julli wadribuhum alayhim li asrin bu ñu amee fukki at ku ci julli bi da nga ko war ab yar caw ko mu dem julli yi ba farraxoo baynahum fil malaaji bu ñu amee fukki at da ngaa war a taqale wala tóora tudd ay jigéen ci néeg yooyu yëpp moo ko yonent bi ko digle léegi nag yoonu tubaab moom tere na kuy dóor gone moo tax nag ñi ngi am loolu naqari ñu xam ne daal yar gone dóorul nga yaram bi rek jox ko muy lekk ak naan ak bu buy sol yu rafet ak dëkkuwaay mu neex ak li mu bëgg loolu mu taxatu ñu wax yar mooy dëgg-dëgg da nga koy yar ci diine ak jikko sax ba jikkoom lu ñaaw du ko nangu waaye yar ko ci diine soog koo jàngal xam-xam nag kon nag nañ góorgóorlu lu baax ci fugg la war gone yi nga xam ne yii ñu xam ne mi xew dañ ciy jiital gone yi ñu yàq gu métti loo xam ne seen àll boo dee université bi ni lan fa yàq wax dëgg yàlla archive nga xam ne la li ñu mas a jàng ñëpp man leen day gis seen kayit ñu taal ko yàq ko nga xam ne am na ñu bari seen avenir su ne teguwul ci lu xam yooyu yëpp ñàkk ni xamal nit ñi li ñu war def fépp baax na mënut a ñàkk ci réew ndax ngóor yi ñu yor moom
ku tëdd rek ñu joggi sa ko jàll faw am loo boo waree am loo war a bañ da nga ko war a bañ mën koo bañee ci mbedd mi rek waaye bul yàq loo moom bul yàqal jàmbur lu mu moom sañ ngaa taxaw ci mbedd yi boo demee États-Unis bët bu set boo demee ci buntu maison balance ngir bi mbooloo taxaw yor seen pancarte di wax lu leen naqare boo defee ñi ci réew mi itam nañu bàyyi nit ñi ku bëgg am loo naqare ñu bàyyi la nga bàyyi noo ko feeñale te bañ koy tere lu yëngu rek ñu ne interdiction loolu mooy indi fippu xol nit boo ko dee bu amee lu ko naqare da ngay bàyyi wax ko feeñal ko xolam sedd waaye bis boo ko teree nag ne ko doo ko defee fii mujjee day fipp ci fipp boobu mooy indi ñu yàq lu bari bari kon nag état bi nañ góorgóorlu ci bàyyi nit ñi bu amee lu naqare ñu fësal ko te aar nit ñi sàmmal leen seen alal nit ñi itam nan xam ne li état moomu dara Macky Sall wala ku fi nekk moomoo ko réew mee ko moom xam ne yoo xam ne boo ko yàqee itam nit ñi ñoo koy fayal ëllëg rek kon nag ñu ngi jaale ñëpp te ñaan yàlla def ci jàmm ci réew mi te fitna yi fi amoon yàlla bu mu del siwaat ak jàmm ñu dundaa nan doon dunde Sénégal réewum teraanga la réewum jàmm la loolu lañ ko xam woon nan fexe ba téye loola ba dara du ko yàqal fattaqullaha ibadallah wa'lamu annakum fi simaani fitnin wa innakum taxiisuuna bayna ahdaa'in wa inna ahlu sarr yansuruuna sarrahum baynakum bi makrin daqiqin wa duhaahin xabiisin ñu xam ne jamono fitna ji ci la nekk nit ñi amuñu jàmm te noonu yëpp nag foofu la ñuy xaar bu ñu gisee am réew ñàkk fitna nit ñi tiit dañuy daal di poroxal dugg ci biir dugal fa fenum ay yàq fa leen fa bëgg a yàq lépp kon nan moytu loolu bu baax a baax allahuma salli wa sallim wa barik ala habibi almustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hadahum ila yawmi ddin fattaqullaha ibadallah wa tubu ilayhi tawbatan nasuha fataibu min as-sanbi kaman la zanba lahu alhamdulillahi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 dee leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.